alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. buñ jëlee initiative fu ne loolu nga xam ne moom lañ doon ci suñuy maam ak suñu baay mooy bëgg yàlla mooy bëgg yonent yàlla Muhammad mooy bëgg lu kaweel doomu aadama bon dafa fekk ne rek am nañ cosaan fuñ ko teg te am nañ itam nit ñoo xam ne attan nañ ko mën nañ koo doxal ba buñ tasee yàlla may leen tasee bu mel nii dëgg-dëgg bu ñuy waxtaan seen waxtaan war na passer certain niveau yoo xam ne dëgg-dëgg bugguma ko woon a dégg ci jotaay yu mel nii mais dafa mel ni dégg naa ko ci jotaay bu mel nii tey te nit ñi passé nañ niveau yooyu wala bëgg nañ ko passé bëgg nañ leneen lu bees bëgg nañ feneen fuñ jëm bëgg nañ leneen luñ def waaye rek taxaw baay dëgg la baay mooy suñ lépp mooy suñ xol waaye dafa am lu ñu soxlaaloon mooy jamono bi nañ niroog moom bañ mën a avancer ndax ñu mën a placer liggéeyam te loolu nag munoo baay dëgg la baay mooy suñ lépp mooy suñ xol waaye dafa am lu ñu soxlaaloon mooy jamono bi nañ niroog moom bañ mën a avancer ndax ñu mën a placer liggéeyam te loolu nag munoo koo am te fekk amoo ay jikkoom xamoo am na ñuy wax baay waaye waxuñ dara seen bopp rek lañ bëgg a wax seen bopp rek lañ bëgg a wax waaye waxuñ baay am na ñoo xam ne ñu ngi wax liggéeyal baay ne dëgg-dëgg liggéeyaluñ baay seen bopp rek la ñuy liggéeyal te nit war na passé foofu nit war na romb foofu parce que responsabilité bu nekk digganteeg yàlla la te yàlla dana ko ko xisaab bés boo xam ne amul dara lu ko fay jëriñ illa man atallaha bi qalbin salim am na niveau yu nga xam ne war nañ ko passé war nañ ko romb parce que doonul niveau waxtaanu ay intellectuel doonul niveau waxtaanu ay boroomu xam-xam doonul niveau waxtaanu nit ñoo xam ne dañoo bugg a génn ci jamono boo xam ne soppeeku na dugg na ci jamono boo xam ne soppeeku na ndax Cheikh Ibrahima buy préparé nit ci jamonoom daf koy préparé pour jamono boo xam ne mi ngi ñëw di jamono bu compliqué jamono bu difficile jamono boobu mooy lan Cheikh Ibrahima li mu doon na ko ba pare kenn mënu koo yokkal benn daraja kenn mënu koo tagg ba àgg ci moom li mu doon na ko ba pare yàlla may na ko mais ñun ñii lan la ñu Cheikh Ibrahima jëriñ loolu la ñu war a xam mooy Cheikh Ibrahima daf ñu joon jëriñ ne jamono ngi ñëw am na leen ñi ay loo xam ne daanaka ci léeb la gën a jege ci loo xam ne lu réalité la jamono bu compliqué la ñuy dund jamono l'islam jamono intégrisme jamono yàqute góomun a xelaat fekk mu ngi ci jamono bi jamono ñàkk xam-xam waxtu li nga xamee ne ci lañ foog na ci la xam-xam gën a bëri jamono boobu la dafa am leneen loo xam ne moom la bëgg waaye buggut avancement mu doomu aadama mu jëm ci kanam Cheikh Ibrahima lan la ñu jëriñ ñun ñii comme ni ma ko benn xale laa jeewoon man lu may toppee Cheikh Ibrahima ban njëriñ la ma amal man gisuma Cheikh Ibrahima xaw ma ko fekkewu ma jamonoom dégguma arab jànguma ko bon Cheikh Ibrahima lan la ma jëriñ mais Cheikh Ibrahima lim la jëriñ dafa bëri wax naa ko mooy Cheikh Ibrahima lim la jëriñ mooy bam la wooyee ne la kay ñu ànd ci yàlla ba ngeen demee ba ne ñamaas dangaa dem ñu ne la Cheikh Ibrahima nga ne Cheikh Ibrahima amut ñu ne la yow nga ne awma lu am yàlla moo am liberté boobu nga xam ne dindi na ko ci sa bopp dindi ko sa digganteeg yow ne la jamono ngoog liggéey ci ba fa yàlla di amal sa àddina loolu mooy Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima yar la boo xam ne jamono bu nekk mën naa dëppoog moom jamono bu nekk nit mën na jaar Cheikh Ibrahima yaru ba àgg fa nga xam ne fa la yàlla soxlaa doomu aadama mu àgg ci yar ba àgg ci daraja innal abrara la fi naimin ceeg jamono ya nga xam ne ca la yàlla soxla nit pour mu àgg ca ne yàlla wax na nit ne ko wala qad karramna bani aadama ba nit mën a àgg ci daraja boo xam ne dina nekk nawle karamatu yàlla boobu nga xam ne yàlla may na ko fekk nit amagul ci àddina bi nit àgg ci na Cheikh Ibrahima wax summa radadnaahu asfala safiliin ñu bëri dañ koy firi te seen firi yu ci bëri njuumte la waaye summa radadnaahu asfala safiliin boo demee ci lam yakuni lazina kafaru ca tuwaay ba loolu rek moo mën a firi summa radadnaahu asfala safiliin ulaayika hum xayrul bariati ulaayika hum sharrul bariati loolu rek moo mën a firi summa radadnaahu asfala safiliin waaye ni ko gaa ñuy waxee màggat ba kootoot du loolu parce que jullit ñi itam danañuy màggat kootoot
su fekkoon ne loolu la bon illa lazina amanu wa amilu salihati amul njëriñ parce que ñoom itam dañuy màggat ak kootoor daraja boobu nga xam ne ci la yàlla jëmee doomu aadama lan mooy puus nit ci bëggam ci dogoom ci jëmam pour mu àgg ca loolu la Cheikh Ibrahima doo jëriñ doomu aadama ne ko taxawal yow ci sa bopp maa ngi fàttaliku benn bés Lamine ñëw defal ko benn xasida tagg ko bi mu ko taggee ba pare mu ne ko dinaa la wax li arab yi wax yaa maadiha nafsihi sa bopp rek ngay tagg sa bopp rek ngay gis bon Cheikh Ibrahima gisul tagg am na ci moom njëriñ wax ne Cheikh Ibrahima mooy lii moo ubbi lii am na ci moom njëriñ waaye yow ana nga ci Cheikh Ibrahim lan nga liggéey pour Cheikh Ibrahim lan mooy sa yoon pour liggéeyal Cheikh Ibrahima ci li nga xam ne dëgg-dëgg mooy tabax doomu aadama mooy tabax civilisation mooy tax doomu aadama àgg fa mu jëm ana nga yow ci loolu ndax sax bokkoo ci ñi nga xam ne loo ci gis mu yaakaar ne kanam la jëm nga jëm ko delloo gannaaw est-ce que sax bokkoo ci ñooyu te mun na nekk donc lay ak sol manto Cheikh Ibrahima dëgg-dëgg du mooy mission bi nga xam ne moo ñu war ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ne oote ne ay taalibe Baay lañ waaye li ñu war mooy lii la Cheikh Ibrahima doon def lii laa jëf ci biir loolu Cheikh Ibrahima doon def muy loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama dafay yokk doomu aadama dafay jëmale doomu aadama kanam am nañ ay doole yu bëree bëri ci Sénégal am nañ feneen fu dul Sénégal mais ana suñ yëngatu fan la feeñ fan la yëngatu taalibe Cheikh Ibrahima yi feeñ ci biir yëngatu Cheikh Ibrahima ana école arabe yi ana jumaa yi ana école bi mu fondé woon Médina sax ba tey fa mu ko bàyyi woon foofu la toll dara jëmut kanam ci ay tabax ak ci rafetal ko yooyu yëpp dara jëmut ci kanam ba pare maa ngi wax Cheikh Ibrahima guddeeg bëccëg bon ana ma man ci Cheikh Ibrahima kenn gisu la ba pare nag nekk Cheikh Ibrahima loolu tooñ sa bopp la tardel sa bopp la jëmale sa bopp gannaaw la Cheikh Ibrahima tabaxal nañu war nañu yoon tabaxal nañu ay école ana école yooyu ana jumaa yi ana daje yi ana liggéey yi ana marché yi ana fi nga xam ne góor ñi dañ fay yëngatu pour feeñ fa tabax seen bopp comme ay nit ñu libre ñu mën a joxe ana góor ñooñu fuñ nekkuñ fenn lu mooy Cheikh Ibrahima ak ñii ak waaru ak kéemtaanu ak tàccu ak tasaaro yooyu yëpp du dara delloo nit gannaaw la te nit dafa war a jëm kanam ndax Cheikh Ibrahima dafa wax nit ñi dem leen ca kanam laay ànd ak yéen ànduma ak yéen pour ngeen dellu gannaaw ànduma ak yéen pour ngeen em fii ma em man ba mu ñuy ebal ñuy jàngi def nañu bu ngeen demee lu nit di mun a xam rek jàng leen ko bu leen dellu gannaaw ma ne ko bàyyi ñun dañuy jàng ba bëgg a dee am nañ ay licence am nañ lu nekk te agsi wuñu la fii ci wewu dee mu ne def leen li leen war rek yàlla dina def li ko war ci yéen def leen li leen war yàlla dina def li ko war ci yéen loolu ndaxam su ko neexoon mu nañu du ngeen ma jot ci xam-xam bu ko neexoon mu wax ñu ko te dëgg la waaye déedéet daf ñu yokk yaakaar dañu dem leen ndax nit kuy juddu sa jamono moo tax ñu jur la sa baay jamono bi mu la juree jur la pour jamono boobu mais daf laa jur pour jamono bi ngay màggee ba mat gër mën a bokk ci li nga xam ne góor ñu mun nañ ko def nañ góorgóorlu fuñ mën di toll jéem ñun ñëpp ñu ànd ci jamono bi ànd ak nit ñi ca marché ba ànd ak nit ñi ca école ba ànd ak nit ñi ca université ya ànd ak nit ñi ci lépp loo xam ne dafay pousse nit mu jëm kanam nit dooleeku maa fi gën a mën a wax maa fi gën a mën a rafet maa fi gën a mën a rafetal sama wax bi du loolu nekkul foofu Cheikh Ibrahima yar la jàngal nit yar képp koo xam ne mën nga yar boo jiitoo nit ñi yaa ngi def li nga war a def boo mënta yar nag foo dem rek sa ñàkk yar ak sa ñàkk mën a yar tey fa démb rek la xew nëri na benn sëriñ boo xam ne mu ne mu ngi am taalibe yu bëree bëri ñu ko topp moo leen di yar ci yàlla barki démb la ñëw xeex ci jumaa ja moom ak benn doomi baay bu ñuy wax mun xam naa ba xaañ ko bañ toj bëtam toj boppam ma nga hôpital ba léegi génn góot te mu ne ay taalibeem ñoo ko def ku mën a yar doo mën a ku mën a yar sa taalibe ba bu ñëwee mbiri na ak ay sëriñam dana xam ne moom taalibe la fii warta dóor sax am ab xaj astama di dóor ak nit astama nag di dóor doomi baay astama ca biir jumaa ja nga koy dóoree bon ñi oote ne mën nañoo yar mënuñoo yar nañ delloo seet naka la ñuy yaree nit ñi ndax ñëpp dañoo ànd ak nit ñi ne dañ leen a bëgg a yar Cheikh Ibrahima tarbiya la wax tarbiya nag bala nga ko am ala fokk nga jëkkee ko ci sa bakkan bu amee cër ci yow nekkoo mu rabbi sa xol bu amee cër ci yow amoo mu nekkoo mu rabbi sa baay sa yaay bu amee cër ci yow nekkoo mu rabbi même sa diine bu amee cër ci yow nekkoo mu rabbi bala ngaa nekk mu rabbi ala fokk nga nekk insaan mutajarrid min kulli shay
waaye fekk sa bakkan nag lay jiite rek ne ko mu rabbi mais nit ñoo xam ne tase nga ak ñu ñàkk fayda rek ñu jébbale seen bopp nga di leen conduire nu leen neex waaye da nga ragal yàlla mi nga xam ne ëllëg da nga taxaw ci kanamam te dana la laaj lii nga doon wax ak nit ñi lan la ma min xaatibin yaxtubu xutbatan illa wa yusalu anhu yawma alqiyamati amul kenn ku taxaw di xutba lu dul li nga wax sa digganteeg yàlla yàlla dina taxaw laaj ko lii nga doon wax loo ci jubloon keroog nañ àgg ci mat nañ àgg ci nite nañ àgg ci darajaay boobu nga xam ne ci la yàlla di xoole doomu aadama ba ne ko ulaayika hum xayrul bariati te munuñ koo am lu dul ñu romb suñ bakkan yi munuñ koo am lu dul ñu romb suñ bànneexu bakkan yi te bànneexu bakkan amul dara lu muy xiir nit lu mooy ci intiqaam lu mooy ci fayeeku lu mooy ci génne sa darajaay bopp ana daraja jan joo am jooy génne ana xam-xam ban nga am booy génne ana lu nekk ci yow loo xam ne mën nga koo waxtaanee yow kenn rek jëriñ ci nit ñi kenn munta jëriñ kenn lu dul yàlla rek moo mën a jëriñ jaamam yi boo munta delloo nit ñi ci jaame yàlla yi munoo def dara démb waxtaanaa ci jumaa ji ma ne Cheikh Ibrahima ak mbooloo moomu mu àndatoon su fekkoon ne am nañ benn cër ci seen bakkan jëmee ko ci seen bopp bon seen jotaay bi du ak si fii tey jii ndax comme am na ñoo xam ne dara mënu leen a boole Cheikh Ibrahima sëriñ àll yi du ko topp mukk su fekkoon ne bakkanu kese kese la Cheikh Ibrahima su fekkoon ne bakkan surafa yi su fekkoon ne dañoo ñëw fekk fa nit ku am cëru bakkanam duñ ko topp mukk la àddina bu wonee gannaaw itam su fekkee combinante nañ ba toppante buñ demee gannaaw bon toppante googu foofu lay am waaye tey la gën a dëgër ci xoli nit ñi tey la ko nit ñi gën a bëgg bon yéen ñi ko jiite di ko oote nekk leen ay nit ñu sell nekk leen ay nit ñu dëggu nekk leen nit ñoo xam ne dëgg-dëgg li ngeen di woote ne moom ngeen di def ci nit ñi na nekk na dëggu ci yéen te ngeen sàkku ci yërmande yàlla te bu leen réeral jaami yàlla yi bu leen réeral seen bopp bu leen lor seen bopp rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waaye nag rabbana innaka jaami'u nnaasi li yawmin la rayba fii yàlla bés a ngi ñëw ñun ñëpp danañ def taseeg yow bu boobaa nag kenn amatul looy nëbb parce que yépp feeñ na nañ góorgóorlu ci suñ bopp nañ gën a xeex ak suñ bopp nañ gën a jihaad li ñuy oote ci Cheikh Ibrahima na fekk dëgg la li ñuy oote ci Cheikh Ibrahima fekk lu ñor la ci ñun li ñuy fekk oote ci Cheikh Ibrahima dafay fekk ne dañ ko mën a def comme ni ñu ko mën a defee du nàmm làmmiñ wu rëy rek lu la neex nga wax du làmmiñ wu rëy rek ndax mun naa wax nit ñi xaal yuuxu wax tàccuma loolu yëpp ay waxi delloo nit ñi gannaaw la delloo mbooloo mi gannaaw la delloo intellectuel yi gannaaw la delloo borom xam-xam yi gannaaw la te képp koo xam ne da ngay conduire nit ñi di leen delloo gannaaw kooku yaay nekk nit koo xam ne anta zalim nga xam ne yaa ngi def li nga xam ne moom la yàlla tëral nit ñi jaar ci yaa ngi tëral yow jaaree leen fa nga xam ne ñu yàlla musal ci yoolu yal na ñu yàlla def dëgg-dëgg li ñuy oote ñu mat ko yal na ñu yàlla may ñu bañ a làqu ci gannaaw bàyyi rek bàyyi loolu passé nañ ko bàyyi passé na loolu bàyyi bëggut loolu man xam naa ko parce que Lamine tagg na ko mu ne ko bu ma tagg sa bopp la bàyyi léegi yàlla rek la boo pertee ci yàlla nag xamoo bàyyi mënu la cee jox dara parce que yonent wax na yaa Fatimatu amili fa ana la anfa'u anka yawmal qiyamati shay'an yow Fatimatu suma doom boo defut àllaxira mënu ma la caa jëriñ dara gannaaw kooku mooy yonent moo wax loolu yonent mooy yonent rek mooy kooku di jàngale te mat jàngale xamoo al ulama warasatul anbiya xamoo ñoom tamit seen lisaanu xaal mooy di wax ne mën ngeen maa nax de mën ngeen maa làqoo nax nit ñi de yàlla leen di xam li nekk seen xol yi sellal leen seen xol yi ut dëggu ci li ngeen di woote ndax fay fekk leen ci xamoo ne looy liggéey ci sa xol te nekkul ci dëgg doo gis fay mukk la àddina boo demee ba foog ne am nga pay keroog ngay gën a ñàkk pay googa waaye nag su fekkee dëggu nga waxee ko ca digg àll ba kenn déggu la yàlla dina la jox pay gi ba nga gis ko ba àddina bi ba gis ne yàlla pay na la parce que yàlla nga nekkat te yàlla mooy al awalu wal axiru wal zahiru wal batin ku xam ñeenti baat yooyu dëgg tam dëggu ci yow da nga xam ni ngay jëfee lan la te bañ a topp sa bakkan te bañ a topp sa bànneex bakkan te bañ a topp sa bopp te bañ a gis sa deret te bañ a gis sa juddu te bañ a gis sa maam bañ a gis sa baay parce que ñooñu ñëpp seqoo ñoom dara tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wala kum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun li ñu doon def jeex na moom nañ ko yàlla fayal na leen ko keneen mënu leen a yokk dara keneen mënu leen a wàññi dara bon nag ñun dañ góorgóorlu ba eyoo ne ñooñu seeni doom lañ te munuñ koo am lu dul ci suñuy jikko munuñ koo am lu dul suñuy jëflante munuñ koo am lu dul dëgg boo xam ne nekk na ci suñ xol te yàlla
def ko ci te itam sàkkuwuñ ci lu dul yàlla yal nañu yàlla may loolu yal nañu yàlla dëgëral ci kaw loolu xamoo oote ay karaama ooteel wàlli yu ay karaama Cheikh Ibrahima nee na karaama mooy góor guy mbërëg wàlli yu buy karaama mooy mi ngi mel ni góor guy génne mbërëg la bon di ooteel sa sëriñ waa karaama mooy ne sama sëriñ mbërëgkat la woon ah te loolu defe naa ne Cheikh Ibrahima nee na wa in xaada baadu rijaali fa innani lam ahid bu ñeeni ci góor ñi mbërëgee man bokkuma ci góor ñi nga xam ne damay mbërëg te bokkuma ci góor ñi nga xam ne sama mbóot du wasin sama mbóot dafay wasin dafay jur dafay jokkalante yàlla ñu ci yàlla may dëgg-dëgg loo xam ne dinañ ko jëriñoo ci zahir ak ci baatin yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg ñuy ay taalibe Baay yàlla ñu yàlla def ñuy làqoo Baay rek pour suñ bopp waaye làqoowuñ ko ngir defar li nga xam ne mooy suñu risaala dëgg-dëgg moom lañu war a def doon góor ñu ko mat léeg-léeg dañuy jàmbatu pourtant waruñoo jàmbat dañ ko ci kattan waaye dañ koo matagut ci yeewu ak xam yeewu ak xam mooy jamono bii liñ ciy oote jëmbal ci loo xam ne ku wax ne kii moo ko oote ñu wax ne dëgg la tey jii ku ñëwoon école Mérina Alhaji Abdoulaye Niass fekk fa benn classe ñu ne classe bii Moustapha Gueye moo ko fi tabax bon Moustapha Gueye lu mu waxat ci école boobu dañ ko gis dañ ko dégg waaye am na ñu gën a jege am lu nekk ci àddina bi mais dañuy romb école bi dem sax di créer seen école yi bopp pour ne tabaxal ko ndax utee ko seen darajaay bopp seen darajaay xam-xam mais école bi Baye wax na ci laa ko jàngee sampal ko nit ñi kenn du ci def dara te boo ci mënee delloo nit ñi sax da nga leen delloo gannaaw c'est parce que ki ñu bëggoon mu jiite ko jiitewuñu ko ñu bëggoon ñu amee ko amewuñu ko ba léegi nit ñaa ngi suufee noonu nañ génn ci lëndamaay yooyu ñuy dund te gën na jant bi gën naa leer loolu weer wi gën naa leer loolu xel yi gën naa leer loolu bëgguma jël ci waxtu Cheikh Moustapha Gueye lu ëpp lii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah